benn message bu ndaw rek laa bëggoon jàllale bu tuuti rek li koy agresseur du yëfu góor daan sa doole gën a wóor dégguma ngay agresseur du yëfu góor daan sa doole gën a wóor amoo banditisme gars yi Sénégal waa kàccu leen ni team du gis you know man yoo kenn leen ma dégg na wu dem yoo grand mbooloo moo ngi nii tof nag team du gis Bruno yaay cool yaay leer yaay nice yow maa ngi big up waa Grand Yoff fi yëpp nii di bëgg ñu jigéen Mbàkke Touba Kaolack waa Gossas Ndofane yéen yëpp maa ngi leen di nuyu suma Mbàkke Mbàkke yi nuyu naa ñëpp daal waa Mbour aussi yàlla na jàmm paan seen kaw bu naaw men ay wala Grand mbooloo bi la lool bëgg ñu may leen ko gaa ma leen loxo dox bay ayo